Abdoulaye ñu ngi leen jaajëfal baax seen ànd ak seen ak ci kalankaar.com tey nag ñu ñëw fi nga xam ne moo di Daan Doxo na nekk zone boo xamante ni dañ fi gasee li nga xam ne moo di or di ko fi wut si nekk zone boo xam ne zone bu ci wàllum ñaan ak mystique zone bu doy waar la zone bu yéeme boo xam ne maanaam bëri na daal ay mbir yu fi am yoo xamante ni daal boo amul bopp dëgg doo fi dugg ñu fekk fi ànd fi ki nga xam ne moo di El Hadj Seyba Keita muy nit koo xam ne ku miin zone bi la ku fi yàgg di ñëw la El Hadj ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm. waaw maa ngi lay nuyu yaa sa équipe yëpp ku nekk turam santam ak képp koo xam ne yaa ngi may seetaane si kii Sénégal ak hors du Sénégal ñun ñëpp ku nekk maa ngi nuyu. tey ñu fekk la fi nga xamante ni ci zone Daan Doxo bi la ci biir Mali nekk zone boo xam ne zone booy faral di ñëw la waaye lu ñu siyaaxal tuuti yow yëngoo ci wàllum or te fii ñi yëngu ci wàllum or ñoo fi nekk loo fiy faral di wut. waaw lu su bëri aussi comme garab bi ngay gis ni garab boobu mooy garab boo xamante ne dafa sax si or bi si gasukaay or bi. ren boobu dañ koy soxla parce que biñ koy soxla boobu dañ ko xam nga góor da ngay gis góor boo xamante ne day entraîné ba bëgg a dee di def lu ne di def sport ba pare duñu am dara si nguur si loolu laa koy defee nag parce que da ngay gis koo xamante ni moom léeg-léeg mu jëkk mu nga am fukki doom wala mu am juróom-ñetti doom wala mu am ñetti doom mu ne dara jo mu xëy rek lànk si loolu si lii lañ koy jëlee nag. waaw ci garab gi lay jógee. si garab bi lañ ko jëlee nag parce que garab bi moo jafe loolu tax garab bi jafe. tey jii nii est-ce que bu ñu demee ba garab gi xëy na ñu koy gor nii ba yàlla dool xam naa dafa mel ni wala gor bi ak reñ yi dagg du ko wàññi dara day jebbiwaat. bon xam nga man dinaa jël lu ma soxla mais xam nga garabu su deewul yëpp garab lañ ko saxal pour. sauver doomu aadama yi boo gisee même nasaraan bu loolu dinaa ko teel a wax nasaraan bi ngay gis nii médecine dafa am ku xam ne amul day wax lu ko neex léeg-léeg mais nag léeg-léeg médecin bi day wax day def am na ñoo xam ne médecin day ne carrément yow sa feebar bi du feebar hôpital dana koy wax donc loolu bu ñu la ko leeralee su boobaa di nga boo ñëwee si maamun yi di nga am li nga bëgg am na ñu bëri dañuy def loolu dañuy def si nasaraan ba faju ba sonn mënuñu am li ñu bëgg ñu dem si kii bi après mu mel ne garab gi faaw mu nekk zone boo xamante ni or dafa am bi soppaat mooy yow yaa ko war a gasal sa bopp kon mën nañ jàpp ne dafa am lu xeetu mystique loo weex wàllum jinne wala rab lu ci ànd. waaw da ngeen nekkaat bees xam nga or ñëpp ko bëgg li nga nekkaloon di nga si génnaate amaat lu bees di nga dunduwaat lu bees donc yow sa jabar yee li na doon mere yëpp ak sa cooro yëpp li na doon mere yëpp di nga nekkaat donc lu muy indi moo bari comme or lu muy indi rek or ñëpp ko bëgg waaw li ñu bëgg rek noonu lay demee ñoom tam noonu leen la bëggee. d'accord ginnaaw wàllum kàttan est-ce que am na leen looy liggéeyaat ci wàllum or wala suuf si nga xamante ni dafa ëmb or. waa beneen bi si des mooy da nga gisee koo xam ne dafa feebar mu def analyse def rajo def lu nekk mais mënu fexe ba gis jàngoro yaa ngi dégg bii tamit loolu dañ koy fajaale quoi moom day tax loolu biñ la joxe rek jàngoro lu mu mënta doon da koy rey bu dee liñ la defa la day deñ bu dee dañ la solo lu bon lu lekku la day deñ bu dee liñ la mënta def daal day deñ si kàttanu yàlla suñu borom incha allahu taala. lépp xeetu mystique daal nekk jàngoro ju hôpital mënta faj boo garab gii wala zone bi da koy faj. voilà lépp luy jëm si xeetu hôpital nga def analyse nga def lu ne boobu médecin bi jox na la garab ba sonn bu wóor na yow tamit gisoo sa bopp su boobaa lii moo koy faj nag lii moo koy faj parce que loolu dafay fekkee mu am lu si rax nag moom lépp lay génn da koy génnaat. da lay dundal waat quoi comme ni nga ma la. wàllum jaaro di nga ciy faral di liggéey. waaw wàllu jaaro bi dama koy faral di liggéey parce que moom comme ni nga gis fii man fii laay jëlee fii day am jama day am or
jaaro xaalis fii laa koy liggéey fii laa koy jëlee fii laa koy liggéey boobu ba wóor ma ne que fii moom amul lama-lama da ngay ñëw ba si biir kii bi yaa koy xamal sa bopp. amul foo fii moom amul foo da ngay gas rek seen doole lañ yor gas ba nga gis ko ba nga lay ko ba nga gisal sa bopp ñu dem raxas ko ba mu set nga peese jox la léegi quantité bi nga soxla ñu jël ko noonu la demee. mu mel ni say bagage ñu bëree bëri dañuy faral di wax naan dafa cher dafa méttee am lu tax loolu noonu coono bi nga si daj nii la ci fi ñu koy defaree wala xëy na baax gi mu baax rek ngay natt ci prix bi. xam nga yow dèjà bi nga ñëw da nga ne sa yaram neexul c'est parce que tellement que yoon bi dafa sori dafa naqari dafa sori man du ma toog si kër ay ventilo wala climatiseur upp ma rek du noonu voilà damay ànd nit yi may ànd yëpp dama leen fay te des fois da ngay ñëw douane du jàll nga des fois nga def financement bi affaire bi nga dem nga am problème li ngay def daal dafa jéggi dayoo kenn mu la ko limité boo wax la lépp waaw coono bi fi nekk moo gën moo tax bon am ku nekk tamit ak li nga yem ak li nga toll la ku nekk li nga toll la am na ñoo xam ne ñii prix nangam la yi prix nangam la yi prix nangam la ku nekk li ngay toll mu ne na ko defal noonu la demee sinon doo bu fekkee da ngay kii dara doo si am dara maanaam nga fere fukki junni nga ñàkk fukki junni kan may continuer lépp lépp nga nekk da ngay def ndimbal ndimbal doo kii de ndax doo am njëriñ de. ñu lay jaajëfal bu baax. waaw maa ngi sant gërëm ñëpp ku nekk turam santam.